billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki julit ñi ñu ngi leen di ziyaara di leen baalu xaq di leen baal ci xormay weeru màgg wi le di leen ci ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp di sàkku ci yéen ñaan di ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjantelu koor yàlla nañ ko yàgg a taxawee di ñaanal nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekke woon koor gi daaw te wuute ko ren ak ña nga xamante ne ñoom ñoo jiitu yàlla na yàlla yërëm leen te xaare leen ci aljana firdawsi barke shahru ramadan. mbokk weeru koor gaa ngi noonu lépp loo ci mën ci kem kartan cib saraxe def ko lépp loo ci mën cib jàng alquran mbokk def ko lépp loo ci mën ci julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin def ko mbokk lépp loo ci mën ci zikar def ko lépp loo ci mën ci sàbbal borom bi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar def ko. parce que kat mbokk borom xam-xam yi dañuy wax ni ci weeru koor gi weeru bonus la képp ku ci julli benn rakk sunu borom dana la ko defal 1000 rakk képp ku ci sàbbaal wax subhanallah benn yoon wala alhamdulillah benn yoon wala laa ilaha illallah benn yoon wala allahu akbar benn yoon sunu borom ci weer wi le daf la koy defal junni sàbbaal. kon mbokk loolu neex na kon ñu jàppee ko noonu di ki góorgóorloo noonu ndax weer wi kat loo ci def benn rek dañ koy ful comme bonus bi nekk ci téléphone rek ku ñu envoyé ci ñun bonus du bokk ak ki nga xamante ne envoyé wu ñu ko ki jënd 500 francs ci téléphone am te envoyé wu ñu ko bonus 500 képp lay am waaye ki am 800% bonus wala 200% bonus kooku bu jëndee crédit du am 500 kese yam ci waaye dañ ko ci yokkal bonus. kon weer wii la weeru bonus la. bonus nag bu nu ko waxee mooy lu lay dolli kon ndakate ci weer wii la yàlla daf ñu ciy dolli di ñu ko fulal. lu waral mu nuy fulal parce que moom moo ne koor moo ko moom te moom moo koy fayal boppam gaa yi kon fayug yàlla kenn xamul nan la toll. mu nuy misaal ne yàlla de bu doon daf ñuy may kenn ku ci nekk ñaan soxla bu mu am yépp bu àdduna bi yépp daje woon maase woon kenn ku ci nekk ñaan soxlaam soxla bi mu am yépp ak soxla bi mu bëgg ak soxla bi nga xamante ne moom la bëgg bébét fii ak ëllëg mu am ko yàlla ne boo leen ma ko ñaanee tamit danaa leen ko may. waaw mayum yàlla mbaa du jeex am ñu koy lam-laame bu ñëpp maase woon ne yàlla may ñu nangam wala may ñu ay nangam mbaa mayum yàlla du jeex yàlla ne leen déedéet yéen ñëpp ñu nekk ci àdduna bi mbindeef yëpp boo leen ñaanoon yàlla kat yàlla nag ñu defal ay nangam yàlla ne dafa mel ni ci moom mu yore benn puso rek dem ba ci géej ga dugal puso bi génnee ko tokk ndox moomu di wàcc ci puso bi tokk ndox boobu mooy li mu séddale jaami seen bëgg-bëgg yépp li des ci géej gi nag mooy li yàlla dese. kon nga déggee fa ni kon yàlla du jeexal mbokk moo waral na ñuy sax di ñaan yàlla ndax moom rek moo am moom rek moo mat moom rek mooy aji mayaakoon gi te du jeexal mukk. nit nag bu tàmmee di ñaan doomu nitam wala moroomu nitam léeg-léeg nit moom boo ko faralee di ñaan boo ko ñaanee benn yoon mu may la ñaari yoon mu may la waaye ñetteelu yoon nga nag boo moytu mun la demal nga liggéeyal sa bopp. kon nga déggee fa ni kon doomu aadama ak moroomam kenn ku ci nekk mën na dimbali moroomam waaye ndakate besoin nit ki yow mënoo koo satisfaire yàlla kese moom moo ko mën ndax yàlla mooy aji mat. parce que nit koo defal ak njekk koo defal ak teraanga koo defal ak loo jàpp ni loolu loo jox nga ko àdduna ak li ci biir teewul tamit am na mbébét yoo xamante ne ba léegi bëgg na ko. kon nag yooyu dafay nekk mbir yoo xamante ne nit moo ngi koy defal moroomu nitam jàpp ni
moom noppee na koo defar waaye teewul keroog la gën a bëgg keroog la gën a am ay mbébét yoo xamante ne moom rek la bëgg. benn waaye ngi nii am mbokkam woo xam ni gisul ni mbokkam waa ngi koy ñëw di ko ñaan si mu ni mbokk mi kat waa yow man duma seetlu da ngay ñëw di ma ñaan mu ni ko man de bañ laa sonal moo tax bëgguma di la ñaan ndax li ma am de laa bëgg a doyloo ndax léeg-léeg pénc mi boo ñaanee kenn kat bu ñaaree ñetti rek mu doyal ci yow sëkk. waa ji ne ko man de bokkuma ci ñoom. mbokk mi ne ko man de li ma bëggoon sax nga ma koy may bariwul ndax man samay soxla sax bariwul dama bëgg saa yu ma xëyee rek bu ma ñëwee si yow nga tibb suuf teg ko sama loxo loolu képp laa lay ñaan nga defal ma ko. mu ne ko yow bëgg-bëgg àdduna yi lu mu baree amoo loo ñaan lu dul suuf képp mu ne ko moom rek laa bëgg nga may ma ko. mu ne ko loolu amul solo. waa ji xëy bés ñëw ci mbokk mi ne ko kat ñëw naa jël si de mu tibb suuf jox ko. ñaareel wa mu ñëwaat mu ne ko ñëw naa jël si de mu tibb suuf jox ko. ñetteel wa mu ñëwaat mu ne ko ñëw naa jël si de mu ne ko dama sonn nag ci tibb suuf di ko teg sa loxo. waa ji ne ko lii laa doon wax te lii laa doon bañ suuf rek laa la ñaan te suuf si sax moo ko far suuf soo sëggee rek for joxe comme yow lu bari la nanguloo ma ko jox waxuma laa ne li nga amal sa bopp kon yow boo ma doon jox li nga amal sa bopp yi tamit nii nga may xale bee rek te bu boobaa kon wutti ji rek lay def kon moo waral ma takk sama ndigg di ñàkk di jariñu kon yow mbokk loo mën ci ñàkkal sa bopp def ko loo mën ci dimbali sa bopp def ko waaye lépp nag na ànd ci njub lépp nag na ànd ci yàlla li mu gërëm lépp nag na ànd ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg kon ndakate nit ki am na ay mbëbët ndakate nit ki am na ay bëgg-bëgg ndakate nit ki tamit am na loo xamante ne moom moo ko bëgg ngir di ko sàkku jël boppam parce que liggéey mooy lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon na ne bu ñu xeeb benn métier bu ñu xeeb benn métier bu waay am rek na ko jàpp bu baax a baax fonk ko métier bu waay di dugg na si ànd ak njub ànd si ak jub ànd si ak jubal lépp loo ci am rek nga xam ne teraanga bi la yàlla jox lépp loo ci am rek nga doyloo loolu mbokk yow mi nga xamante ne yow la yàlla xañ ci nuñ ko tuddee te waxoon naa la ni yàlla gémmiñ gu ma xar dana si def dara ndax yàlla moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha képp ku nekk ci àdduna képp ku yàlla bind ba nga judd sa wërsëg ala kulli aalin da nga koy jot ñun nag ñun ñooy gaawantu rek nekk di jouer ay pari foot ak nekk di jouer ay PME nekk ci di jouer ci wàllum football ak lu ci ne ñu koy dugg ngir gaaw a yëkkatiku wala ngir gaaw a am ay koom te koom kat mbokk da ngay dem sàkku ji ko ngir am ko ndax wërsëg lañu wax ndax wërsëg sax baatu wolof la boo wëree rek di nga sëg moo tax saa su ne rek nit ki di sàkkoo li mu am te bañ a sàkkoo liñ lay jox wala di bañ a sàkkoo la nga xamante ne danga koy amee alal ci lu daganul ndax loolu de yàlla gërëmu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëmu ko léeg-léeg nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam araamaloon na ni nañuy yàlla rëbb na ki nga xamante ne dafay faral di jouer li ñu mel ni ay xeetum carte wala xeetum po yu demee ci mbiru carte te loolu mbokk segam daganul ngal la waaye nañu ko bàyyi teg ko ci suuf te xam ni loolu jëmewuñu fenn dellu ginnaaw képp la ñu jëme yow mi fa gañe 1000 francs jàppal ni kon sa xaaju wërsëg bi nga waroon am ci dund bi moom nga ci jël yow mi fa gañe ñeenti téeméer muy 2000 francs jàppal ni yow tamit sa xaaju alal moom nga jël te it boo defoon ndànk itam jubal def ndànk def teey ci liggéey ba nga yëngu sunu borom fekk ca la sa nga amee fa xam-xam amee fa wërsëg dul jeex
kon mbokk duñu ko guddal ndax daanaka li ñu dese ci waxtu wi lu néew la te am na si ñoo xamante ne dañuy jottal seen ab laaj foofu rek la ñuy tuubalee ñëpp di tuubal yàlla mi nga xamante ne moom képp moo jara tuubal di leen jéggalu tamit ci kàllaama yi nga xamante ne yëkkati nañ ko fi mu safaanoo rek ñu xam ne sunu ñàkk a dégg fasaaxa la wala sunu ñàkk alwe la bu jubee rek ñu xam ni ndimbalal sunu borom la yàlla nu yàlla defal jàmm defal leen ko defal ko bépp julit wa axiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh